labda wa bi ibarat mujj gu rafet moom la ñu santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka taxul ñuy wax jullit ñee tax ñuy wax da ngeen di jaamu seen boroom ba dee ci ngëm loolu moo di yàqin baatu yàqin nag gannaaw day firi wóolu rek am ñenn nag ñoo xam ne baat boobu dese nañ koo dégg ñu gëm ne kon nit mën nay jaamu yàlla ba àgg ci mu wóor ko ne moom soxlaatul jaamu yàlla mucc na ba faw dara mënatu koo yàq dara mënatu la dox digganteem ak texe te ci mujj gu rafet lay deewee loolu daal di dikk ci naagu gi nu waxoon wóolu gi ñuy bañ moom la sëñ Tuubaa di leeralaat ne am na ñoo xam ne seen njuumte mooy jàppe baatu yàqin boobu defe ne mën nañuy jaamu yàlla ba àgg ca ci seenu dund ñooñu dañoo dal di fàtte ne li sëñ bi waxoon ne seytaane day dikkal jullit bi ci waxtu wu muy dee waxtu wu mu tolloo ci sukuraat foofu la seytaane kàttanam dañ koy ful juróom-ñaar fukki yoon mu dikk ci melo wa ko neex bu seetee sa ngëm fa mu feebare mu dikkale ci wet googu ba kenn da nga am ñoo sopp mu mel ne say waajur sa ndey ak sa baay seytaan day dikk nekk soppiku ñaari jëmm bii mel ne sa ndey ba doo ko mën a xàmme moom bii mel ne sa baay ba doo ko mën a xàmme moom foofu da nga mar nee ñu mar woo xam ne buñ la wëggee woon géej yépp du tax nga màndi bu ñu dikkee yor seen ndox yu sedd tiimale ko sa gémmiñ naan la neel deenaa naan la deel ci diine yahud wala diine nasaraan nu may la nga naan ndax diine yooyu ñooy ngën ci diine bu fekkee ne aji texe nga malaaka yërmande dana wàcc bu malaaka yërmande mi wàccee seytaane yi daw bu fekkee ne koo xam ne kii mataluñu sa dund ci texe malaayika yërmande yooyu duñu wàcc ndax duñu am bunt bu ñu jaar ndax sa ñàkk ngëm googu day fat bunt yépp wala sa jëf ji nga mujj jëf tamu sabab sa texee di benn da nga koo mujj jëf wala nga jëfoon ko ci sa dund te baaluñu la ko wala tuubuloo ko wala nga tuub ko te baaluñu la ko seytaane yooyu dal di am la ñu bëggoon ci yow ba sëñ Tuubaa ci boppam di wax naan diggante boobu def naa suñu borom tabaraka wa taala mu dox sama digganteeg seytaane yi inni ja'altullaha rabbi yaxul bayni wa baynahu idal mawti yaxul loolu moo tax doomu aadama féeg mu ngi dund laata amanu makaayida seytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani sëñ Tuubaa dafa ne bu leen wóolu mukk pexey seytaane ne mucc ngeen ci féeg roo gi tàqali ko gul ak jëmm ji ba noppi mu ne ndax ci waxtu dee woowu day dikkal nit ki ngir xañ ko yooli jaamu yim jaamoon yàlla lépp te loolu mooy mu tarxiis loo ko ci diggante boobu ndax nit ki bu tolloo foofu benn ngëmam dafa feebaloon xatar yu mag a ngoog danger yu bari wala ngëmam fooroon na waaye bàkkaar yu bari lëndëmal na leeru ngëm yi waaye ba tey yaakaaram mooy gannaaw gëmoon ne yaxub ngëm gaa ngi fi daana julli di woor léeg-léeg mu def lu baax loolu ci boppam dana jéem a xëcc tilim yooyu tax xolam leerul ba yërmande yàlla mën cee dugg bu fekkee ne yooyu am nañu kàttan gu mat wala leneen lu ko dimbali leer yooyu ñëw la seytaane yi wax du dugg boppam daf leen di xàjji diggante boobu nag xew-xew yi ci xew ni muy baree tax na yoon sopp na bu nit ki tolloo ci sukuraat am ku ànd akum njàpp toog fi boppam naan laa ilaha illallah bañ ko ne nag waxal laa ilaha illallah li ñuy wattandiku ci wax ko ne ko waxal laa ilaha illallah ndax bu boobaa bu iblis taxawee naan ko neel weddinaa yàlla wala neel deenaa ci diine yahud wala deenaa ci diine nasaraan bu ne ko waxuma ko duma ko wax fekk ki yaa ngi naan ko waxal laa ilaha illallah fekk mu ngi tontu seytaane ñu jàpp ne ki ne ko waxal laa ilaha illallah lay wax naan waxuma ko bu ko defee ñu dal di ñaaw njort ci moom te ñaaw njort googu baaxul ci moom ndax nee ñu fukki jullit yu yëgoowul ku ñu seedeel lu baax suñu borom jàpp loola am na benn néew bu mu ñu ma soon suuli ba noppi si yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laaj ko ci mën a seedeel lu baax ndax suñu borom yërëm ko kenn xamalu ko dara Sidina Abubakar ne man seedeel naa ko lu baax mu ne ko suñu borom nangu na loolu nga seede kon rafetu njortu ay jullit ci jullit lu am solo la gannaaw nag nettali nañu ci gaa yi yàlla yi ñu bari ñoo xam ne toll nañ ci diggante boobu dellu siwaat waaye du tee ñu delluwaat ci ba faatu dellu siwaat bi ñu dellu si kàttan gu leen suñu borom may la am na ci gaañi koo xam ne jàppatuma turam bi nit toogee ci boppam mu toll ci sukuraat daan ko waxal laa ilaaha illallaah wax mu ne waxuma ko du ma ko wax mukk
dafa dal di suñu borom koy may kàttan mu dellu siwaat dal ne ana ko doon wax ne laa ilaha illallah mu ne ko diw mu ne ko li ma la tontu li nga dégg ma tontu ko tontu wala ko de seytaane laa ko tontu dal di suñu borom may ko na mu delluwaat ci xaala ba mu ne woon ba faatu. xam nga ne wàllu yi suñu borom yi ñoom suñu borom daf leen di aar ba ñaaw njortu googu du am ci ñoom ñaaw njortu nit ku baax a tax ñuy wax jullit tax sëñ bi mu ko waxee ne wa min saadati alfata xaysu qasad an laa yaruddahu fuaadu zi rachet wala fuaadun zi rachet bokk na ci texeeg as cam bokk na ci texeeg yi toxeeg nit xol yu jub yi duñ ko gànt dañ koy nangu nit ñaare koo gis ne xol yu jub yépp nangu nañu ak baaxam nangul nañ ko ñaare suñu borom dafa sabab ak texeem ndax Seydina Jibril ni ko yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne suñu borom bu soppee ab jaam day wàcce loola ci teen yi nit ñi naan ko mu yebal Jibril ñëw ci malaayika yi ne leen suñu borom sopp na diw sopp leen ko ñu wàcc ci suuf si ne nit ñi sopp leen diw suñu borom sopp na ko bu ko defee nit ñi sopp ko te duñ ko tey duñ xam lu tax ñu sopp ko fekk na looloo ko waral ñi nga xamee ne nag kon yàqin googu wóolute gi mooy nit ki weesu yàqu-yàqu yooyu ak danse yu bari yooyu yëpp nga xam ne pakki seytaane pakki bakkan pakki bëgg àdduna ak nga xam nit ki buy bu tolloo ci ruuxam di bëgg a rot fa mu tàmbalee fa mu juddoo day mel ne film boo xam ne fi mu tàmbalee juddoo ba fi muy dee léppay jaaraat ci kanamam mu di ko xool waxtu woowu nga xam ne jëf yu bonam yeeg jëf yu baaxam yeeg wax yu baaxam yeeg wax yu bonam yépp ak kàttanu ngëmam leeru ngëmam léppay jaar ci ay bëtam fi saasi mu di ko xool diggante boobu moom ci boppam sant nañ ko mu rafet jort ci boppam ndax ni ko sëñ bi waxe ci Masaalikul Jinaan ne dañoo sopp sag ragal ak sag yaakaar ñu yem gàngante ndax bu ragal yàlla gi ëppee mën nga naagu ci yërmande yàlla te kon da ngay jot suñu borom foo xam ne fii du fu baax mu bu ko defee dafa la fay féete bu fekkee ne yaakaar ji ëpp da ngay naagu daal di àgg ci yàqin yooyu ñu doon wax ci njuumte yooyu daal di jàpp ne yow da ko mucc nga waaye bu fekk fii yaa ngi dund nag te dara jotu la nga yemale sag yaakaar ak sag ragal bañ a naagu ci genn wet boo demee nag ba nga xam ne dee ngi jege nga notal sag yaakaar nga dindi sag ragal tuuti notal sag yaakaar ndax nee na suñu borom ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee mu ngi tollu jaam bi fa njortam rek te boo ko jortoo ci diggante boobu nga xam ne mooy sëg mujj ci àdduna nga jortoo suñu borom fu rafet mu féete la fa moom la ñu yaakaar waaye boo ko jortoo ci nag ragal ak ñàkk solo bu ko defee mu féete la fa nga sa dund mottaliku jeex ci lu texe nee ñu Seydina Yaxya dafay dajeeg bu dajeeg waxtu bu dajeeg Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam rek yonte yàlla Yaxya ne ko yow daal waaw yonte yàlla Isa ne yonte yàlla Yaxya yow daal bu bis bu ma dajeeg yow rek yaa ngi tiit am naqar jàq mel ne ku naagu ci yërmande suñu borom mel ne doo ko am mu ne ko yow bu ma dajeeg yow rek yaa ngi bëgg mel ne koo xam ne da ngaa wóolu da ngaa am yàqin boobu wóor ne rek suñu borom fa mu la jëmee xam nga ko te mooy fu baax mooy àjjana suñu borom dal leen di tontu ne leen waaw yéen ñaar ñëpp baax waaye ki njortu ci man njortu lu baax li moo ma gënal. kon mbokk mi li desan ci ab laajam. waaw lu mu doon sàkk la. waaye ma ne. léegi nu war a noppalu des na tuuti waaw. des na tuuti kon daf mbokk mi li desan ci sab laaj yow mi laajan laaj bi loo doon sàkku la te loola am na ci lu sunu borom subhanahu wa dogal xëy na dafa agseegul ci yow. da doon sàkku ne da doon ñaan bu fekkante ne lu demee ni ci Masaalikul Jinaan ak Nahju Qadaa'il Haaji ak Tasuudu Shixaar muy ñetti téere yi Sëriñ Tuubaa tekki nañ ko ci làmmiñu wala fu leer def ko ci ay kaset ni ñuy def Jawharu Nafiis bi nga xam ne maa ko tekki ñu xamul mbokk moomu ne ko Masaalikul Jinaan ak Tasuudu Shixaar tekki nañu ko ndax Masaalikul Jinaan sax la ñu njëkk a tekki ci ndigalal Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad waaye ñàkk gum ñàkk na tasaaroo muy ci depuis bañ nekkee Égypte moo tax reprendre waat nañ ko daaw ba tekki ko xëy na nag li ak tax ak séegul ci yéen moo di bi ñu tekkee Masaalikul Jinaan def ko ci ay kaset dañu ko jagleelan taalibe yi nekk Italie ngir seet daayira boo xam ne dana ko mën a sotti lu def ko ci ay kaset jaay ko taalibe yi ci njëg goo xam ne dana yomb ba kenn ku nekk mën cee jot loolu moo taxan ñu jëbbaloon daayira benn ci daayira yi nekk Italie Jawharu Nafiis Masaalikul Jinaan bi nekk ma nga fa moom ak Tasawudu Sixaar moom it dañoo bëgg a seet ci daayira yeneen yi ci des
yi nekk it Paris wala yi nekk Espagne wala yi nekk Amérique koo xam ne buñ ko joxee dana ko mën a sotti jaay ko ci prix boo xam ne bu yomb bu taalibe bi yëpp mën a jot ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo tax ñu def ko waaye defuñu ko pour commerce kenn ku ci nekk buñ la ko joxee yow yaay seet la nga xam ne mën nga koo sotti jaay ko taalibe bi yëpp kenn ku nekk am ci waaye du caagee ni ñun ñoo koy seet ñun ban ko liggéeyee joxe ko loola lañ ci noppi mu mel ni kon bokki Amérique yi ñooy ñi ñu njëkk a bind leetar di ko sàkku waaye comme commission culturelle bi nga xam ne moom lañu yore fee ñun ak Serigne Mamadou Dramé it ñi ngi sàkku ñu bàyyi ko foofa waaye lu ci mën a am li feek xëy na ñaari weer wala ñetti weer Masaalikul Jinaan bi dana génn su génnee itam ñëpp danañ ci mën a jot tasawudu sixaar bi it noonu mu des nax joo xadaayil aaji bi insha allah li feek ñaar fukki fan danañ ko tàmbali moom itam pour firi ko bu jeexee danañ ko seet ku ko mën a jot taalibe yi nam gën a yombe kon mu mel ni kon googu wàll moom bu fekkee ne luñ doon sàkk la mën na ne am lu am ba noppi la kon mu des nag beneen laaj boo xam ne mbokk mi dafay laaj ruu lan ci lan lay dunde ruux lan mooy mën a dundal ruu ab jullit ruu dana ràgg dana wér dana feebar tawat dana ràgg maanaam jeex dana wér itam ruu ak yaram ñaar ñu féewoo lañu ñu boole ko ci nit ruu mi ngi bokk ci aalamul lamri jëm yaram bokk ci aalamul xalqi yaram xam ngeen ne ci suuf la ñu tibb bind ko muy lëndëm di lu tëx di lu diis ruu moom di lu leer di lu set di loo xam ne dafa am ay melo yu bari yoo xam ne daf ko wuuteeg jëm ruu ci boppam amul dayo mën na nekkandoo ci béréb yu bari teewandoo ci béréb yu bari mën na séddalikoo def boppam yu bari mën na nekk ca kaw nekk ci suuf ab gisam dara mënu koo fekk dara mënu koo làq lenn ba gisu ko naka noonu ak déggam ak gisam ci misaal rek seet leen ko ci gént nit ku am gént nga xam ne mu ngi nelaw léegi yaram wi li koy yëgal di ko taqal ci àdduna bi muy xelam mi xalaat àdduna bi bëtam yiy gis yi ci àdduna xelam di ci dem noppam yiy déglu li ci àdduna yooyu yëpp day dox diggante roowu gi ak fa mu dëkk ba day tëx waxtu wu nit kiy nelaw nag léegi mbiri àdduna yooyu nga xam ne moo koy muur dañul ndax feeg nit kaa ngi dund du dañ waaye dana wàññiku feebal ba ñàkk kàttan bu ko defee ruu dal di fitti du mën a génn ndax nit kaa ngi dund waaye dana feq ak leeram dana feq wuti malakut day dem ba jokkoog malakut fekk na moom mu ngi fi waaye ruu ceeñeeram yooyu la ko daan nëbb di ko làq wàññiku na kàttanam wàññiku na ndax nelaw yi ndax nit ki yëgatul dara ci àdduna te àdduna moo doon dox digganteem ak mooy ceeñeeram yooyu war a dem ba malakut léegi nit ki mu ngi nelaw yëgatul dara ci àdduna roow gi nee na xaax tuuti noppalu fitti sànni ay cokkoori ceeñeer yooyu janloog malakut la nga xam ne dafa war a xewi ci àdduna foofa lay njëkk a xewee bu ko defee mu gis ko fa bu ko fa gisee dikk dénk ko yuur ndax yuur du nelaw waxtu wu nit kii nelaw moom mu ngi tourné mu ngi walbatiku mu ngi tourné rek fu mu toll bu ko defee mu garde loolu bu nit ku yeewoo fàttaliku ko dal ne man day diw sàngam mi tukki woon am ca juróom-ñaari at bañ naan dee na wala dootu ñëw gént naa mu ñëw xam nga kon yow sa bët yi gisu ko sa roo gi moo ko gis waaye roo gi ci boppam demul moo tax gis ba du leere ni nga xam ne li nga tiim la ndax ceeñeer yi mu sànni rek mu dem malakoot moo fa dajeeg loola ca malakoot mu xew te xewagu ñëwagul ci àdduna nga toog ñeenti fan wala ayu bés wala at nit ka ñëw nga xam ne gisoon nga ko noonu. ñoom laa joxe ne laaj bi tam. waaw dafa doon laaj rek mooy ruu rek lan. waaw lu koy dundal waaw lu koy dundal ruu nga gis ne kon xam nga kon ni ma waxee ne. nit ki nekk gi mu nekk ci àdduna di xool àdduna di dégg àdduna di lekk ñamu àdduna di mer mu yëf mbiri àdduna
di am mbég muy mbiri àdduna di fàtte di xuloo di waxtaan di am ay problème di ci xalaat yooyu yëpp di mbiri àdduna mooy tañ ci ruu gi kon day gën a ràgg di gën a ràgg waxtu lu nit ki gën a xuus ci mbiri àdduna gën a bëgg alal gën a bëgg po gën a bëgg lekk ak naan ruu gi di gën a ràgg di làpp di xiif di sonn ba nga xam ne daanaka dundal gi mu koy dundal muy dox ak a dikk rek la ci am waaye bu tëddee sax du gént day bu nelawee rek day mel ne dee na li koy dundal mooy mu yemale lekkam yemale naanam di boole zikru ak fikru mooy di xalaat ëllëgam di tudd yàlla di jàng alquran di julli ci yonent bu ko defee di woor xam ngeen ne koor day làppal yaram bu ko defee day woyofal deret bu ko defee sëf gi nga xam ne deret ju diis ju tal ji noonu lay sëfe roo gi day wàññiku moo tax koor itam baax bu ko defee ngay boole tudd yàlla bu ngay tudd yàlla di ci boole fikru ndax fikru mooy tax a xam yàlla fikru mooy lan mooy xalaat di xalaat kawtee fi suñu borom def ci àdduna ni mu bindee nit li muy aajowoo fanam bi nga gis ñi dee ni ñu nekk woon ci àdduna nga xam leen nga gis ñu dee te itam xamuloo sa bis ëllëg la wala gannaaw ëllëg ngay xalaat sa sukuraat di xalaat li nga jëf di xalaat tëraayu bàmmeel ak ni mu yàgge di xalaat buñ dekkee bis penc ba taxawaay bu yàgg ba juróom fukki junni at di xalaat jant bu tàng ba ak xàq ya di xalaat jéggi siraat ak ni siraat mel ni mu mettee ngay xalaat yooyu bu yàggee ci yow roo gi day gën a dund tur yàlla li ngay tudd ak fàttaliku boobu ngay fàttaliku yooyu day gën a dundal ruu di ko gën a dundal ba day mujj yi la safoon ci àdduna nam la safe woon di wàññiku feek yooyaa ngi wàññiku rek na la wóor ne ruu gi mu ngi yokku mu ngi màgg mu ngi gën a leer da ngay dem ba dara dootu la saf ci àdduna bu ko defee ruu gi day dem ba mat ba nga xam ne mën naa dem di dem ba nga xam ne day mel na làmp bu leer di jànn kumpa yépp buñ ko yooyu misaal liñ ci am kenn mënu ko wax dafa bari léegi kii daal li ci leer moo di ci gàtt mooy di leer gi yooyu lu ruu gi yooyu koy dundal day dem ba nga xam ne du mel ne su deewee ndax su deewee nga xam ne moom yaram wi moom mu nga fële ruu gi ci boppam moom day dal di xam lépp dootu am kumpa waaye nag mën na dem ba jege loolu ci jege gi ngay gën a jege yàlla ci jaamu yi ngay jaamu ak farlu geeg yooyu ba nga xam ne jikko yu bon yëpp dañ na ci yow da ngay dal di dajee boo dajee nit xam biiram bu li nit waxee nga xam li wax dëgg la ci moom wala du dëgg boo jëlee alal sax dal di xam dagan na ci yow wala daganul xaraam na wala dagan na da ngay dal di xam yi nga xam ne lépp mujum nit kii aji texe la wala kii aji texee di la nga dal di xam kii siddit gii ko tax a texee di lan la nga daal di xam la nga xam ne moo ko war a mën a saafara nga mën ko caa jaarale mën ko caa digal nga xam ne cheikhu tarbiya day àgg ci xam loolu la mën ko gàttal beneen laaj bi ci topp sëriñ bi ki ko laaj dafa ne mal farqu bayna al muslimi allati lahu shaykh wal muslimi allati laysa lahu shaykh walakinahu yani ittasala mubasharatan bi rasuli alayhi salatu wasalaam maanaam lan mooy teqalee jullit bi nga xam ne am na sëriñ ak jullit bi nga xam ne moom amul sëriñ dafa def direct ci yonente bi alayhi salatu wasalaam ak lan mooy gis-gisu Muhammadul Xasaali ci wàllu musique. ci wàllu musique waaw. waaw jullit bi amul sëriñ ak jullit bi am sëriñ am nañu bokk lu ñu bokk am nañu wuute li ñu bokk mooy al amru wan nahyu ijtinaabul manaahi wa imtisaalul awaamir li yàlla ak yonent bi digle yépp ñu nekk ci loolu ñoo ko bokk leen li yàlla tere lépp ñu wattu ko amu ci kenn koo xam ne kii am nga mayu génn diggante boobu loolu moom mooy li dajale jullit ñëpp bu ñu dee jullit yu baax sëriñ bi xam ngeen ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa wóotale jaam ñi sëriñ bi am na yoon wu mu jaar rek woo xam ne jaar gam ca jaar xamal na ko yu bari kii jóg bëgg jaar te yoon woowa te amul tegtal faw mu laaj tegtal léegi nanu seet ñax gi nga xam ne walla garab gi nga xam ne dafa sax ci kër gi ñu làkk wërale ko
di ko suuxat di ko jubbanti ak garab gi nga xam ne dafa sax ca àll ba bu kéwél gi ñëwee lekk bu nag wi ñëwee xóof bu ngelaw li ñëwee daaneel bu daay gi ñëwee tàkk lakk ko ñaari garab yooyu lu ñu wuute mu seet itam ñaari der yi nga xam ne dañ ko wulli ba mu nooy mën koo taxañ def ci poos ak der yi nga xam ne ba ñu feesee dañ koo sànni mu wow ba kamañoo nu ñu wuutee léegi sëriñ nii la sëriñ mooy ki lay jiite di la xamal li baax di la wattandikoo loolu bon sëriñ nag niñ ko waxee rek sëriñub jàngale dafa am kooku bu la jàngalee wàccoo na ak yow li ci des sa coobareel bopp yaa xam da ngay jëfe wala da ngay bañ a jëfe sëriñ tërbiya mooy ki nga xam ne daf lay jàngal ba nga xam lislaam mu ànd ak yow ci boo bëggee jàdd mu ne la bul defee noonu dina digal na ngay jaamoo ndax gannaaw foo xa kulli zi ilmin alimun xam-xam du doy te du jeex mukk ki nga xam ne njëkk na laa jaar ci jaarin wi ngar jariñu ca expérience am ba maanaam tajribaam booba moo gën a gaawal yoon wi yow ci sa bopp nga bëgg a fentaat yoon woo xam ne da ngay dem ba nga dañ wax ne bidaayatul nihayatul faqih bidaayatul faqir ndax Imaam al-Xasaali ci boppam ni mu waxee ne fiq ñaari xaaj la am na ci xaaj boo xam ne bu nit ñëpp juboon duñ ko soxla woo moo di yëqudaat yi atte bu nit ñëpp juboon fiq bi nga xam ne nag moo lay xamal jaamu mooy waxuma muamalaat yi mooy ibaadaat yi moom nit ñi luñ jub du ñu ay yonent yàlla du wàcc ci ñoom ay xatte ñu xamal ko te jaariwuñ ci bind bi faaw ñu jàngal leen ko ci bind bi boo ko jàngee ci bind bi itam comme ni ma ko waxoon ne sëriñ bi nga xam ne daf lay jàngal bu la jàngalee ba nga xam ne jàngal na la no wàccoon na ak yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf noo jàngal ne gannaaw ñetti nit bu ñu àndee nañu jiital kenn ci ñoom ndax nizaam day loo xam ne lii ci lislaam lu farata la loo xam ne mun la ñàkk jullit ñi lépp lu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waroon a xamaloon na leen ko ba noppi bi mu fi daataan jóge bi mu al-yawma akmaltu lakum diinakum waaye teewul ñu wut kenn koo xam ne mu di Abubakar ñu jiital ko topp ci moom lu mu tere ñu bàyyi ko lu mu digle ñu def ko ba gis nañu sax Sidina Omar digle yoo xam ne ci déggam alquran daf koo saxaloon niki taaliful qulubi al muallafati qulubuhum bu ñu seetee ni nga xam ne doon nañ ko waxtaane ci gëléem gu réer ak gàtt bu réer ci àll bi ni nga xam ne ci déggug borom xam-xam yi ak seenu ko réer ak li leen yàlla may noonu la ñu demee ba atte yu bari ñu di ko dëppaleeg jamono bi xam ne lii mooy ni nga xam ne ulamaul usul noonu lañ tëralee fiq li tax masala mu ne li tax ñu tibbe ko nii ba nga xam ne bu ñu demee ba adduna walbatiku dañuy delluwaat ci illa yi moo nu xamal illa ak maalul ak sabab ak yooyu yëpp ba nga xam ne bu ñu demee ba ñooñu faw ñuy am di jiite ndax jàng fiq rek ba xam ni nga war a jëfe yooyu doyul faw kon mu am ñuy jiite ñoo xam ne am na lu ñu xamul yoo xam ne ñoo nu koy xamal am na foo xam ne ñoo nu fay tette bu fekkee ne loolu ñàkk na fawda dal di ñëw jullit bu ne dal ne man dal di dem ak sa bopp bu ko defee féewaloo teqali ko wuute bu fekkente nag sëriñ si moom dañoo jaar yoonu sëriñ nga xam ne dañuy xamal nit ki mbiri diine asraaru diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xamaloon dafa sàkkoon ki nga xam ne xam na ne ku xam naafeq lañ bu Sidna Omar daf ko daan laaj maanaam saaba yi kenn ku ci ne dafa am loolu lu ñu la jagleeloon lu la sa borom jagleeloon ba nga xam ne dañ la koo nangul ba nga xam ne lii du jàng rek wala nekk ak yonent bi rek tax na ñu xam ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ñu tibbee sëriñ fi ñu fële tibbee fi ñu tibbee sëriñ ci yonent bi la mooy bi muy jóg di seeti Sayyiduna Ali ak Sayyidatuna Fatima waxtu bi dafa jot mu dem kon waaw naan leen ndax julli julli guddi mu ne romb na Sayyidatuna Aïcha mu tëdd te waxu ko dara naka noonu ci saxaaba yi kenn ku ci nekk lala daan digale loo xam ne digalu ko sa moroom foofu la ñu tibbee wetuk sëriñ Sayyidina Abdullah ibn Umar yonente bi sallallahu alayhi wasallam def na ni'ma rajul law kaana yusalli bil layli ba mu ko déggee dañatul di julli guddi am na ci ñoo xam ne suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wasallam tegtal na leen ay ñaan maanaam sànna leen ko te sawu ko ñeneen ñi mu digal leen lii digalu ko ñi ndax xam gi mu xam ruuxi
mbindeef yi ak seen i misaaj ak seen i bëgg-bëgg ak seen i bañ-bañ ak laaj yi ñu ko doon laaj lu gën ci diine ak lu gën ci jaamu kenn ku ci nekk na mu xamee sa xaal ba digal la lii ñii mu ne leen sàkku xam-xam ñii mu ne leen wesaare xam-xam ñii mu ne leen topp sa waajur ñii mu ne leen nangam xam googu mu xam kenn ku nekk ne ku ci ne am nga sa jàngoro ju bokkul ak sa moroom loolu mooy rôlu sëriñ gannaaw bi ñu jàngee awaamir yi ak manaahi yi ba noppi ñooñu ñoo leen di tegtal yooyu ñoo leen di jaarale yooyu bu sëriñ bi matee sëriñ day xam sëkk lu mel noonu loolu bu fekkoon ne dugg nañ ci bu waxtu bi jotul woon daanu mën a joxe ay misaal yu bare bare ci sidna Abubakar ak sidna Omar ak sidna Ousmane ak sidna Ali ñu dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo njëkk a tàmbale sëriñ bi nga xam ne moom la mooy royaat ba léegi Alxasan al Basri yi ak fa mu jëlee cheikhuxa boobu ak nangami nit yi mu gisoon ci ahlu badar melowam xamoon te nga xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu toxale ci moom du lépp saxaaba yi li tax ñu xam lu ñu xamul woon dañuy fekk circonstances yoo xam ne dañuy xam ne lii tax mu am te nun duñ ko bind duñu jot si loolu gën a dégg googu ñu gën a dégg diine ndax li ko waral mënuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem lu mu wax jot si nañu wala mboolem lu mu xam ndax ulama yi dem nañ ba ci ne li war ci yonent bi ci mu xamle ko mooy alxuraan rek ak lu ci aju mooy tere yi ak digal yi waaye yi ci des yëpp nekkul lu war ci moom dafay nekk loo xam ne bu gisee ku ko yelloo mu xamal ko ko bu gisee ku ko yelleewul du ko xamal mën nañu joxe junni misaal ci yu mel noonu nga xam ne dafay jagleel kii wax ko lii jagleel kii wax ko lii jagleel kii wax ko loolu la sëriñ de ndax nee ñu ba mu demee ca laylatul mi'raj ba àgg ci xasiratul qudsi ba nga xamee ne nag suñu borom tabaraka wa taala ñetti xam-xam la ko fa xamal xam-xam boo xam ne war na ci moom mu xamal ko jullit ñëpp te mooy l'islam ak alquran xam-xam boo xam ne araam na mu xamal ko benn mbindeef ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong nga ko war a xam ak xam-xam boo xam ne daf koo tànnloo bu gisee ku ko yelloo te mu yéene ko mu xamal ko ko bu ko gisul mu bàyyi ko Seydina Abu Hurayra nee na jëlal naa leen ci yonent bi ñaari mbuusi xam-xam benn bi yullil naa la ko bi ci des bu ma ko waxoon ñu dagg sama baat bi Seydina Abdullah ibn Abbas nee na Allahu lazi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir bu ma ko firi woon wala maa ngi dagg sama baat bi Seydina Aliyun Zeynul Abidin nee na inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara dhaka zu jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hadha Abu Hasan ila al-Husayn wa awsa qabla al-Hasana ya rubba jawhara ilmin law abuhu bihi la qila lima anta mimman ya'budu al-wasana wala istahalla rijaalul muslimuuna dami yarawna aqbaha maa yaatuuna wa xasana nan dulli ji leeral goo xam ne yaakaar naa war na sedd xolam sedd xoli képp koo xam ne nekk nga fii mu mel ni comme ni mu ko waxee wàll goo xam ne xëy na su ko jotaay bi mayee woon sax gis ngeen ko ci mujj maanaam mën na cee dem ba bët set te du jeex waaye rek mu leer nit ñi ne kenn ku nekk ci diine yi islaam ci jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba suñ jonni tey jii ku amul sëriñ amul xanaa kay lam am da koo tudde sëriñ wala mu bañ koo tudde sëriñ mën nañoo waxee ne ko amul tarixa it amul comme ni ko sëriñ Sam waxee ndax même ñi ñu fi dégg ñu naan amuñu sëriñ ay ci ay mouvement islamique la ñu nekk wala ay jamaat islamiye boo ca dem benn bu ci nekk am na règlement intérieur am na statut am na ay principe comme yi sëriñ si am na it ku ñu teg ca bopp ba ku ñu tuddee amir wala raisul jamaa koo xam ne moom la ñuy déglu ay ndigalam di mooy ay tereem ndax buñ seetee ci jamaat salafi yi nga xam ne bokk na ci yi jiitu mu demee ni ixwaanul muslimin muy les frères musulmans xam ngeen ne asanul bana mooy seen sëriñ mooy seen guide spirituel bi nga xam ne ci la ñuy dell bu ñu demee ci jamaatu tablix bi gën a siiw nga xam ne ñoo yaatu ba ak ci Sénégal et ak ci réew yu bari danañu fekk ne ñoom itam Pakistan la juddoo Abul Ala al Mawdudi mooy seen sëriñ mooy seen référence ba ci bu ñu demee ci lee nekk Sénégal ñu di ko wax Ibadu Rahman xam ngeen ne arakatu benn badis sëriñ Mouhamad Dalami ak sëriñ Moussa Diop ma xam nañ leen Algérie la juddoo ñi ko sos mooy Alaaji Cheikh Touré ñoom muy ay étudiants yu fa nekkan doon jàng sëriñ Sam mi fa la nekkante yooyu jamono ñoom ñëpp ci arakatu benn badis lañu juddoo la ñuy sosoo ñoom it benn badis mooy seen référence. ci Sénégal léegi am nañ seen amir. ba ci Sénégal léegi am nañ seen amir buy siiduloo xam ngeen ne oustaz Malick Ndiaye nekkan na ko oustaz Alioune Diouf ak ñeneen ak ñeneen kon mu mel ni mépp mbooloo mu ngeen fi dégg ñu naa leen amul sëriñ wala ñu naa la ci yonent bi lañ jekk amul xëy na kay loolu dañ ko tudde sëriñ dañ ko tudde sëriñ waaye am nañ loo xam ne ni ñu jàppe nun suñu sëriñ si lañ leen jàppe seeni digal la ñuy déglu seeni tere la ñuy bàyyi am nañ ay principe yi tarixa yi am kon nag ñu ci bare bari leen a bëgg a féewale rek bëgg leen a jëllër bi ci li ngeen nekk waaye ku amul sëriñ amul képp ku nekk ci biir diini islam te amuloo sëriñ comme ni ko sëriñ Tuubaa waxee saytaane kon mooy sa sëriñ tey cosaanul sëriñ Sam wax na ko alquran wax na ko wa tabis sabila man anaba ilayhi alquran moo ko wax
na ngeen topp yoonu ñi nga xam ne ñoo aw ci sama yoon di def samay digal di bàyyi samay tere alxuraan dellu waxaat na it ne na ngeen topp yàlla topp yonente bi topp wa ulil amri minkum kon wa ulil amri minkum ba tey sëriñ la wattaxoo ilayil wasila tayit ba tey sëriñ a ngoogu naka noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam it ñëw ci ni ko sin saam waxee ne bu ngeen nekkee sax di ñetti nit tey ay julit na ngeen tànn kenn koo xam ne mooy seen njiit ngeen di def ay ndigalam di bàyyi ay teram ndax te loola la barke nekk kon képp koo xamee ne maanaam amuloo sëriñ ku nekk saytaane mooy sa sëriñ ndax wuute nga ak ndigal yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon nag loolu leer na nañu sëriñ bi leeral na ko kon ñu jàll ci beneen laaj boo xam ne moom itam mi ngi aju ba tey ci wàllu tasawuf hal hunaka min ar-rijal sha'aluk ya cheikh sëriñ bi dafay laaj hal hunaka min ar-rijali tasawuf man huwa xaarijun an sariatul islam man huwa xaarijun an saria bi aqidatihi an sharia waaw mu ne isa kaana al jawaabu naam fa hal ulaika humul maqsuduuna bi qawli cheikh yani yabdu an cheikh ay mutasawifoon lañ de wala dañoo jàpp ne ay mutasawifoon lañ ba nekk ci pratique bu wuute ak pratique bu diine islam ba noppi de wala dañoo jàpp ne ay mutasawifoon lañ ba nekk ci pratique bu wuute ak pratique bu diine islam ba noppi na wala déet est-ce que su fekkee loolu am na ñooña la Sëriñ Tuubaa jublu ci bayit yi mu wax ne am na ñoo xam ne ay mutasawifoon lañ de wala dañoo jàpp ne ay mutasawifoon lañ ba nekk ci pratique bu wuute ak pratique bu diine islam ba noppi jot ni ñoom la ñu nekk lu moo gën a rëy lu ne mu ne ndax bu fekkee li muy laaj am na ñooñu la ci sëriñ bi jublu wala déet ñaareelu laaj bi mu nekk mel nekk Xallaaj Ibnul Arabi comme ni ngeen ko xamee ñu bari ci bindkat yi ak jullit yi ñoo dem ba takfiir leen jàpp ne du ñu ay jullit wala génn nañ diine islam ngir seen yenn wax yu ñu daan wax muy laaj nag ba xam Cheikh Ahmadou Bamba moom lan mooy position ci ñoonu muy Allaaj ak Ibnu Arabi ak est-ce que seeni tur rot na ci biir téere sëñ bi wala déet waaw baax na laaj bi ñu génne moom yaakaar naa ne leer na tax xam ngeen ne sax alquran Seydina Ousmane bu muy commission am bindalu alxuraan ba mu mat mu ne yeneen téere yi ci desoon yépp tey ci nekk yu ñu jëlee woon ci yonent bi la nañ ko taal wala ñu suul ko ba musaf bi Seydina Aliin bind ci loxoom radiallahu taala anhu boo demee Misra ca jàkka Omar ibnul As fi nga xam ne fa la Seydina Xuseynu bopp ba nekk daañu la mën a wan boo neexlee daañu la wan kaamil bi Seydina Aliin bind nañ ko doon bindee kenn jàngeetu ko ndax ndigalal Seydina Usmaan ndax bu mu koy digle moo nekkoon amirul muminin te ñëpp war nañoo topp ndigalam ba ci fuqahaaw yi boo dee jàngi limaam Ibnu Mas'ud mi nga xam ne ci saxaaba yi la bokkoon ci saxaaba yu mag yi ni muy jànge alxuraan ku koy jànge ku topp ci moom sa julli du wér te mu ne alxuraan la fa iza qudiyat salaat famdu fil ardi wala mu fantashiru fil ardi nga xam ne kon njiit moom ci lislaam lu war la lu mun la ñàkk mukk ci baatin ak ci zahir léegi laaj bi bu njëkk bi mooy laaj bu njëkk bi moo di nii boo ci waxee benn baat rek fàttali ko tasawuf ndax am na ñoo xam ne seen tasawuf génn na sariyatul islaamiya ak su fekkee am na ndax ñooñu la ci sëñ bi jublu ci bayit boobu wala déet ni ko sëñ Xaadim waxe léegi dafa am ñuy wax ak tasawuf sunniyu tasawuf bi nga xam ne ñoom moom la ñu jàpp ne moo dëppook sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba bi ñu koy wax ñu ngi bàyyi xel ci ñenn nit ñoo xam ne dañoo wax ne ci tasawuf la ñu dugg ci lañ nekk te la ñu tuddee tasawuf du tasawuf li tax nun bu ñu nee tasawuf rek yem ci duñ tuddee ak tasawuf sunni ndax tasawuf bi wér fi nun
mooy ba ñooñu tuddee tasawufu sunni yu bi ci des ñaari xaaj la ñoo xam ne sax lislaam ci boppam dàq na seenu nekk ci lislaam ak ci ñoo xam ne ba tey ay jullit lañ leen di jàppe waaye mu baddauna lañu dañ leen di def ñu tabdi maanaam ñoo xam ne dañoo nekk ci bidaa tasawuf bi nga xam ne nag mooy tasawuf bu wér bi boo jàngee masaalikul jinaan sëñ Tuubaa joxe na taarif yi nga xam ne mooy yu wér maanaam définition yi tudd ponk yi moom lay wax ne ama tasawufu fa fardu ayni lada alxazali biduni mayni arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juucan wa ijtinaaba albidca wa tawbatan wa saharan wa uzla summa istiqaamatan fa nimat xusla ba ne wa zaada cheikhuna alyadaali saaminan taqwa alilahi zahiran wa batina tasawuf boobu benn ponk bu ci nekk ci alquran lañ ko tibbe mu ñëwit ci xaddis nga xam ne loolu moom doomu aadama yi jëfandikoo nañ ko tasawuf nag ñaari xaaj la dañ ne tasawuf du théorie rek pratique la ñu ne ñoom asxaabu afaalin laa arbaabu aqwaalin lañu ni nga xamee ne doomu aadama yi noonu lañu wutee ay am zija ak i azwaaq ak i ijtihaad noonu lañu ëpp gën a dëgërlanteeg ngëm noonu la seen basiira ëppante kenn ku nekk da nga am sa tajriba ci kaw ñu bokk lu ñuy jëfe ba noppi nag kenn ku ne la ngay yëg nga bind ko li ngay yëg nag ci la amee ñoo xam ne ñii yëg nañu yëgiinu yàlla yëgiin woo xam ne dem nañu ba àgg foo xam ne lëm na seen xel li ñu yëg ëpp na leen doole ba attanatuñ ko ñu wax lu tax fuqahaa yi daje seet seen mbir ne ñii li ñu wax ku ko wax yoon rey na la moo di ku ñuy wax al-Husayn bin Mansour al-Hallaaj alxallaaj nit ñi séddalikoo nañ ci moom ci ñi koy def takfiir ak ñi nga xam dañ koy def tabdiix ak ñi nga xam ne dañ ne majnuun la ba ci ahlu tasawuf am na ci ñennat yoo xam ne am nañu sikki sàkka ci wérug tawxiidu xallaaj te xallaaj li mu wax ne anal xaq maanaam man maay suñu borom tabaraka wa taala li mu wax ne maa fi wastil jubbati ilallaahu kenn newul ci biir mbub mi ko dul suñu borom tabaraka wa taala ak yeneen i baat yu bari yoo xam ne xalaat wax na ko fuqahaa yi nga xam ne arbaabu arab lañu maanaam ci siyaasa politique ci seen diggante xalifa bi am nañu luñ jàppaloon xajaaj ak luñ ko fiire ñu ubbee ñu def fatwa ci ne xalaaj sharia rey na ko bi nga xam ne xalaaj ne ñu sharia rey na ko bis bi ñu koy rey dafa xëy daldi tàmbalee waxam ci ne jullit ñi amuñu tey itte bu gën a màgg rey ma tàmbalee ree di ree ju bari bi nga xamee ni indi nañ ko ci tàkkuk dëj la fekk atte nañu ba condamné ko amoor war ko exécuté maanaam war koo rey bi xalaaj ñëwee abul xaaris mi nga xam ne moo sës ci moo amee surata xalifa bi moo ko njëkk a dóor ci bakkan ba bakkan yaxu bakkan bi damm biñ ko rey yemuñu ci rey gi dañ koo taal jëri doomam ci dex gi ñuy wax dëj la mooy Tigre biñ ko defee dëj la daf daan bëbb am fu mu daan yem at moomu mu bëbb ba ëmb ba muur Bagdad Xallaaj ci sharia rey nañ ko ndax li mu wax bu ñu ko seetee sharia rek rey ci war moom la ahlu sharia mu fuqahaa yi rey ko ñi nga xam nag nitu basiira lañu Cheikh Abdul Qadir Jilaani lu mu wax dafa ne Xallaaj dafa fakkatalu te amul ci waxtoom ku mën a téye ci loxoom yëkkati ko bu ma fekkee woon jamonoom danaa téye ci loxoom yëkkati ko Limaamul Xasaali noonu la waxee ñaar ñooñu ni ñu waxee mooy xalaatu Cheikh Ahmadou Bamba ndax Cheikh Ahmadou Bamba ku ne xam ne fa mu teg Cheikh Abdul Qadir Jilaani ku ne xam ne fa mu teg Limaamul Xasaali kon Xallaaj dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy dem ba màndi ci leer ni ma misaale woon sànq nit ki dana dem ba du xàmmeetee boppam ak yàlla mu wax joo xam ne suñu borom a ko waroon a wax waaye fuqahaa yi dañoo waroon a dellu ci ne al insaanu imma saaxin wa imma zaahilun fa saaxi tajri alayhi al ahkaamu wa zaahilu laa aqla lahu idan laa tajri alayhi al ahkaamu Xallaaj bu fekkonte ne du woon siyaasa duñ ko rey Xallaaj li tax ñu rey ko moo tax ñu rey Ibnul Qasi
moo tax ñu rey ibnu sabain moo tax ñu lakk téere ibnu arabi moo tax ñu lakk téere yi ñu bari ci ahlu tasawuf ndax fa ñuy waxee fuqahaa yi dañ fa dul àgg waaye nag li ñu naan alkaamilu man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi ku malaawu yi ñoom weesu nañu martaba boobu ñoom nee ñu képp koo xam ne wax nga loo xam ne sharia rey na la ñi la rey duñ ci am bàkkaar ndax shariatu nabi sallallahu alayhi wa sallam dong la ñu sàmm moom la ñu aar ñi def la ko waaye yow ma wax loolu te nga xam ne loolu kat fa nga tolloo tax nga wax ko itam dara du la ca fekk waaye ñi la rey bu fekkee ne dañ laa reyoon ngir agrab ay xemmemteef wala ngir politique wala dara ñoom du ñu mucc waaye bu fekkee ne rek dañoo bëgg aar sharia ba nit ñi yem fu ñu war a yem xamal nit ñi li ñu leen war a xamal li kenn dul laal kenn bañ koo laal fekkee ne looloo leen tax a jóg la leen dal la ñu def dara du leen ca fekk ci misaal benn masala bu gàtt ci l'Andalus xam ngeen mooy Espagne fi mu nekk léegi ak Portugal bi ko julli di moomee benn wali boo xam ne dafa dend ak benn aalim ni muy faral a amee ci jamono aalim bi day am ñu ko topp gëm ko dégg li muy wax xam ne wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lay jottali ak waxi borom xam-xam yi waliyu bi nitu suñu borom la waxoon naa ne waliyu moo tekki xaritu yàlla ku saxal ne diw waliyu la saxal nga ne xaritu yàlla la saxal nga ne du dee lu dul ci melo wa gën a rafet saxal nga ne itam ku yàlla bëgg la te defal na ko lu mu defalul ñeneen ñi waliyu bi di def lépp lu muy bëgg a xamal ay ñoñam bu yónnee nit muy yéene di ko wax bu àggee ci kër faqih bi mu dàq ko noppiloo ko ne ko bàyyi li ngay wax li mu wax amul wala li mu wax yàllaa ko ñi ko wax nangam la amul leneen lu mu fiy dolli di ko def ba xatal ko ca dëkk ba xam ngeen ne ulama yi ñaare la ñuy gën a faral a déglu ndax ñoom la nit ñi gën a xam ndax li ñuy wax day leer wax yonent bi rek la ñuy jottali wali bi benn ñii daañu ko xam ñii duñ ko xam ñii gëm ko ñii weddi ko bi nga xamee ne nag ñooñ xam ngeen ne limaamu Ahmad ibnu Hanbal taxoon na alxaaris muhaasibi xalifa bi tere ko ba mu bàyyi jàngale bi bàyyi waare bi ndax ne day réeral nit ñi te moom ci boppam bu mu bëggee xam alxaarisul muhaasibi li muy wax dafa sant kenn ci ay taalibe maanaam ñi ko gëm ñi ànd ak moom di ci xam-xam mu invité muhaasibi ci këram mu nëbb imaam Ahmad ibnu Hanbal mu làqu foo xam ne dana dégg li muhaasibi di wax te du ko gis bi muhaasibi di wax di waare imaam Ahmad ibnu Hanbal xolam dem na ba nga xam ne dafa jooy ba xëm ba ñu di ko upp ba mu ximmaliku waaye bi mu xiqee bi mu delloo ci këram ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom te bëgg a dem ci almuhaasibi dafa leen ne li ma gis daal mooy bu leen ànd ak moom bu leen ànd ak moom lu mu ci jublu mooy amatu naasi bi dafa am fu ñu war a yem am na xam-xam yoo xam ne moo yelloo ak ñoom nañu topp sharia rek ñi nga xam ne nag mooy fiq wala mooy xam-xamu baatin dafa am ay nit dal di nag gis ne moom bu fekkee ne muhaasibi ngi fi moom Ahmad ibn Hanbal mi nga xam ne wax yàlla ak yonent bi lay leeral nit ñi dootuñu ko déglu dañuy dem toppi muhaasibi mu daal di dem ci xalifa bi ne ko tereel muhaasibi ñu daal di koy tere jàngaleetul waareetul gis ngeen noonu mooy ba tey diggante li xew ci gaañooñu may nettali bi nga xamee ne ci Landulus waajooju mu di wàllu bi xat na ba di génn Landulus di dem kenn ci taalib yi mu àndaloon ne ko yow yaa ngi sonal sa bopp mënuloo ñaan suñu borom mu rey alim bii rek dootul la xatal moo gën waaye coono bi nga bëgg a togg bëgg a génn Landulus di dem ci dëkk yoo xam ne da nga fay tumuraanke mu ne ko bu ma ko ñaanalee lu bon suñu borom du ko nangu ndax bi ma daataan jóg di dem damaa yër xolam ba gis ne lu dëggula ci moom nga xam ne dëggal alquran ak sunna yonent bi doo nga tax muy wax waaye bu ma ba ma xoolee xolam seet ko bu ma gisoon ne dara ci njistal wala añaan wala yéene ma lu bon wala dara tax kon bu ma ñaanee suñu borom mu daal di koy rey fi saasi waaye nag bu ma fi mu ne bu ma ko ñaanalee suñu borom du ko nangu ndax day aar sunna yonent bi ak say sharia nga gis ne kon ñi nga xam ne dañuy aar sharia ñi ngi ci dëgg gu wér gu taxaw moom la ñuy tuddee shariatul mutahhara alxaqiqatul munawwara ñi ci nekk charte la ci bala ñu ciy dugg ni ko sëñ Tuubaa waxee ci xoqal bu kaaw minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati is irtiyaadun ma al irshadi qablahuma min jalibaati xururin ma shaqawaati bokk na ci charte dugg ci tasawuf nga xam sharia jëfe ko ba mu mat xam-xam bu leer bu wér ndax nga jéem a dugg ci yoonu riyaada ci tasawuf te fekk xamuloo xam-xamu sharia xamuloo xam-xamu xaqiqa bokk na ci yi xëcc ak waru akuk texee di nga xam ne kon sunu gaañoo yu ñuy wax muy xallaaj muy ibnu qasi muy ibnu sabain muy Suhrawardi ñooyu ñu rey ñëpp kenn ku ci nekk ak ñeneen ñu dul ñoom xamoon nga sharia ba mu daj ndax xam sharia sart la ci nga xam xaqiqa sart la ci nga dugg ci yoonu tasawuf kon ñooñu bokkuñoo
ñi ñu tuddee a tasawufu xayru sunni wala a tasawufu ar raji wala a tasawuful ni ñu ko waxee al salbi bokkuñu. ñi nga xam ne xamuñu dëgg luy tasawuf ñoom mën nañ leen caa boole waaye du loolu ñi nga xam ne nag ñoo amee tasawufu salbi bi nga xam ne mooy tasawuf xayru sunni yi ñeneen la ñooñu ñooy ñi nga xam ne dañoo taxal seen tasawuf ci bidaa ñooñu la ñu def tabdi ñooñu la ñu def tax bu ngeen gisee ñi ngi tuddee ahlul bidaa ci l'islam buñ ci génnee ahlu sunnati chiiyoone yi ci la mu'tazila yi ci lañu xawaarij yi ci lañu naka ñu raawandiyuune yi ñu dul jeex lañu waaye ñooñu buñ delloo ci seen tawxiid ca tawxiid ja la leen lislaam di duñ leen def takfiir ndax képp kuy julli di jublu penku rek kenn sañu daa def takfiir waaye nag tabdi dafa am maanaam ne kii nitu bidaa la te nitu bidaa li ci sharia santaane bu kenn toogaaleeg moom bu kenn jëflanteeg moom yennati jëf yi waaye daañu leen jàppe ci jullit ñi buñ dee daañu leen jullee daañu leen sang daañu leen suuli ci sëgi jullit ñi daañu jéganal seen bàmmeel danañ mat seede itam waaye nag kenn du leen dañ leen tudde ahlul bidaa ñoo xam ne dañ leen di ber am na yu bari yoo xam ne duñ ci ànd ak ñoom ñooñu nag bu fekkente ne ñoom am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo nekk mutasawif mu seet mutasawifoon yi li ko tàmbalee ci alxasan al basri ba jaar ci sayidina abu xanifa ba jóge ci agsi ci alxaaris muhaasibi nga xam ne Junayd di taalibam ba agsi Junayd ba ci sëriñ Saqati nga xam ne mooy jarbaatu al muhaasibi al Junayd yi ba ñuy agsi ci ñi mujj ñooñu ñëpp buñ seetee ñi nga ci xam ne seen tur ñëw na ci salaasil yi nga xam ne benn mu ñëw ci salsalatul qadiriya wala mu ñëw ci salsala boo xam ne bii jaarul ci qadiriya moo xam ci tijaan yi wala dabaax yi wala rafaa yi wala di nga mu bokk ci beneen salsala amu ci kenn koo xam ne bokk nga ci ñoo xam ne jaar nañ ci ahlu tasawuf ci tasawuf bi nga xam ne du tasawufu sunni yi même ñooñu ñu rey ci tasawufu sunni yi la ñu nekkoon fekk na nag lii am na ci ñoom fa ñuy waxee ñee duñ ko xam benn ñu dem ba àgg ci foo xam ne la ñuy wax duñ ko teyeti ñi nga xam ne noonu la Xallaaj waxee noonu la ibnu Qasi dafa mel ni ibnu Arabi Muhyiddin ibnu Arabi buñ gisee ku mel ne ibnu Taymiya di ko dal di ko suqi di ko yàq lu nekk mooy li ñu waxoon ci diggante wali bi ak aalim bi rek ñoom aalim yi ñoom dañuy bëgg lu leer lu sell lu set loo xam ne ñëpp dana ko mën a dégg nu wàcc ci amatu naas nu wàcc leen seen i wàccuwaay ñi nga xam ne bokkuñ ci amatu naas ñeneen ñu exceptionnel la ñu wàcc leen seen i wàccuwaay bu ngeen gisee bi ñu dee soow ci gànnaar ba bind sëñ Tuubaa ci diggante maaya loolu yëpp sax day gudd day doon ay kilo yu gudd te laaj yi bari na dama leen bëgg a xamal ne ñooñu ñuy tudd muy Xallaaj seede si nga xam ne moom la ko limaam al-Xasaali seedeel seede yi nga xam ne moom la ko Cheikh Abdul Qaadir Jilaani seedeel ak seede si nga xam ne moom la ko limaamul Junayd di seedeel yàqul ci ni nga xam ne ibnu Taymiya ak ibnul Jawzi ak ibnu Aqil loolu ñu dal ci koom yëpp taxul ñu nekk ci tasawuf boo xam ne du tasawuf sunni taxul ñu bokk ci ahlul bidaa yi ndax buñ delloo ci tawxid dañu gis ne tawxid bi amatu naas bi amee bi ulama yi amee tawxid boobu la ñu amee dafa fekk nag dañuy wax loo xam ne ci seen zawq bopp lañ koy waxee ak seen tajriba te loolu ulama yi duñ ko xam loolu lañ leen di diingate waaye du mu gën a gàtt. doon na laaj ndax ñoom ñaar ñooñu seen tur rot na ci téere sëriñ bi wala déet. as-salsalatul qadiriyya defe naa Muhyiddin ibn Arabi mu ngi ci seetaat leen ko. kon mu mel ni kon sëñ bi laaj bi leer na dafa mel ni leeral nañu ne ñooñi li ñu doon wax dafa mel ni ki nga xam ne dafa màndi xam ngeen ni naankatu sàngara bi martaar bi màndee li muy wax kenn du ko jàppee même ci lislaam ndax teyu ko ki màndi ci leeri yàlla yi li muy wax du ko tey kon kenn ab àtte amu ko kon sëriñ bi am na beneen laaj boo xam ne kii dafa wax ne dafa am benn tubaab boo xam ne dafa wëlërante ak moom mu di ko dimbale xeeti ndimbal sant it mu saa yu jullee mu ñaanal ko waaw maanaam ni koy dimbale waaye daa bëgg saa yu jullee it mu ñaanal ko moom jullit bi muy laaj nag en tant que jullit lan la war a mën a ñaanal koo xam ne du ab jullit kooku mooy bu njëkk bi beneen laaj bi ci des mu ne moom bi nga xamee ne mi ngi signé passeport am dafa signé turu yàlla muy allahu la def muy signature ba léegi nag bi mu demee ba am carte de séjour it loolu mu ne est-ce que mën nay continuer di signé turu allahu woowu wala déedéet. ki njëkk fu mu waroon li mu ko waxee muy ndax. kii ñaanal waaw ki am xarit tubaab bi xarit
alquran nee na laa yanhaakumullahu an allazina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitina innama yanhaakumullahu an allazina qaatalukum fi diini wa axrajakum min diyarikum wa zahiru ala ixrajikum an tawallahum mooy yatawallahum fa ulaa'ika hum zaalimuun gaa ñi nga xam ne dañu génne woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam Makka génne ko saaba yi bi nga xamee ne ba tey dana gudd nan gàttal ne alxuraan nee na yéefar bi nga xam ne fitnaalu la bàyyi na la ak sa diine génnewu la sa kër toxtoxalu la mën ngaa jëflante moom ji fi diggante doomu aadama ak moroomam ñaan am na lu dagana ñaanal yéefar ak lu ko daganu la ñaanal mën nga koo ñaanal fan wu gudd mën nga koo ñaanal wér-gi-yaram fekk na sax fan wu gudd wi ak wér-gi-yaram wi gënul ci moom ndax na fanam gën a guddee mooy ay moyam di gën a bari nam gën a amee ak wér-gi-yaram ak muccit gën a mën a moy waaye nag gannaaw mi ngi lay jëriñ te ab jullit nga mën nga koo ñaanal yooyu mën nga koo ñaanal tuub dugg ci lislaam loolu mooy ñaan gi gën sax bu fekkee ndax nit ki féeg rooxam gi nooyam gi mu ngi dem ak a dikk texe wéyegul ci moom ñàkk texe wéyegul ci moom bu fekkee nag yaa ngi koy ñaanal ñaan lu am doole la te suñu borom gannaaw sopp na ku jëriñ bindeef yi ku bari njëriñ di jëriñ dundat yi moo xam doomu aadama ngay jëriñ wala ab xaj bu mar wala weñ wu mar wala lépp lu suñu borom bind nga di ko jëriñ di ko xeetali suñu borom sopp na kooku ba du ko lakk ëllëg kon nag kooku nga xam ne mu ngi defal jullit bi lu baax doonte yàlla taxul waaye nee woon naa dama ko tàmbali woon suñu borom dafa am ñetti xeeti cofeel yu mu sopp gii cofeel am ñu mu ko jagleel gii cofeel am ñeneen ñu mu ko jagleel ñu mar wala ab xaj bu mar wala weñ wu mar wala lépp lu suñu borom bind nga di ko jëriñ di ko xeetali suñu borom sopp na kooku ba du ko lakk ëllëg kon nag kooku nga xam ne mu ngi defal jullit bi lu baax doonte yàlla taxul waaye nee woon naa dama ko tàmbali woon suñu borom dafa am ñetti xeeti cofeel yu mu sopp gii cofeel am ñu mu ko jagleel gii cofeel am ñeneen ñu mu ko jagleel ñu àggul ca daraja yi ñu njëkk ña gii cofeel mu jagleel ko lépp lu mu bind mooy nit ki lépp lu mu defar soxla na ko suñu borom bu soxlawul woon lii maanaam bu ko bëggul woon du ko bind namm gi mu namm mu am mu dig na meel ak bëgg loolu am ba mu bind ko tax na mu araamal tooñ ci yéefar ak jullit ak ku mu doon araamalit lor dara ci lu dul yoonu yàlla lu mel ne jihaar ak yooyu suñu borom ba ci yéefar bi dafa am ay xisa yu bari yoo xam ne pour mën na koo leeral waaye dafay gudd diggante Xaaruuna ak Muusa ak kii yu bari waaye ngir ne suñu borom tabaraka wa taala bëgg gu mat gi nga xam ne bëgg na ko lépp lu mu bëgg ba tax mu santaane maandu ba tax ëllëg ki si biir dana atte jaam ñi moo xam soo doonoon jullit bi gën ci jullit yi kii di yéefar bi yées ci yéefar yi nga tooñ ko it bu yomal xeyaamee daañu ko atte ba nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa waxee ne wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma xar mi nga xam ne sax dafa saxoon béjjën xar mi saxul béjjën xar mu sax béjjën mi mbëkk ko bu yomal xeyaamee daañu leen taxawal saxal ki amul woon béjjën ay béjjën ki amoon ay béjjën yu dindi ay béjjënam ne ko mbëkk ko nam la mbëkkee woon mu mbëkk ko nam ko mbëkkee woon ñu soog leen di jëri ñuy ngelaw bëgg boobu nga xam ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu reyee Sayyiduna Hamza radiyallahu taala anhu te mu mer goo xam ne dafa ne bu ma yàlla mayee kàttan ci ñoom rey gi ñu rey Hamza danaa rey fukk ci ñoom suñu borom ne ko fa wa in aqabtum fa aqibu muslima waqtum bihi wala in sabartum lahu xayrun bu ñu leen tooñee ngeen di fayu leen rek lu toll na lañ leen tooñoon waaye ñu reyal la kenn nga bëgg a rey fukk ak ni Sayyidina Hamza amee daraja nga xam ne mooy sayyidu shuhadaa yi waaye taxul yàlla daganal loolu Suhayl ibn Amr mi nga xam ne dafa mënoon a wax lool daan taxaw nit ñi wër ko muy wax yonent bi lu mel ne xeme di yàq lislaam di dugal ay sikk ci boppi nit ñi bi nga xam ne Sidna Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppal Suhayl ibn Amr nga sempi ñaari bëñi kawam yooyu le bu ko defee dootu taxaw di xutba di la ŋàññ ak di yàq lislaam mu ne ko yi bu ma ko métitale yàlla métital ma nag ak lu ma nekk yonent loolu xamal na ko ne suñu borom lu mu bind rek bëgg na la ci bëgg googu nag du tax a texe du tax a am dara mooy bëgg gu njëkk gi bëggu ñaareel gi mooy ñi mu bëgg ba du xëy leen ci ngëm loolee leen yàlla bëggu ñetteel gi mooy bëgg gu mu amoon ci azal ci doomu aadama yi nga xam ne moom la tànn mu di yonent yi mu di xutbul xawsu yi mu di siddiqoona yi mu di shuhadaawu yi bëgg yooyu ku ci am lu toll ne pepp zarra lu toll ne atom pepp ba gën a tuuti rek texe gu dappetoo ngay am te képp ku am sa ngërëm suñu borom dana ko texeel dana ko may texeel ku la defal dara suñu borom dana ca bëgg te dana fay kooka
fay gu ñu sant na tubaab bi kon nu mu gën a gàttee gudd na sax ba noppi tubaab bi moom nu mu gën a gàttee rek nit ki mën na koo ñaanal ak njub mën na koo ñaanal mu tuub mën na koo ñaanal fan wu gudd mën na signature tur yàlla moom lu màgg la ndax loo xam ne li boo ko wàccee ci sobe dana tegtal ne murtat na dañu laa daal di war a def ni ñuy def ku murtat te mooy rey boo ko sànnee ci tur ci sobe kon tur yàlla bi moo kaamilu alxuraan foo koy def na nga ko teey boo seetee fiq bi dañoo wax ni sax nit ki amee gàllaaj wala mu amee jaaro boo xam ne tur yàllaa ngi ci buy dugg ci duus ne ko dindi teg bañ koo duggaale budul nga xam ne dañ koo ëw maanaam muur nañ ko ba du feeñ nga xam ne air bu salte boobuy kii du ko laal ndax liñ ko muur kon bu fekkee ne nit ki wóolu na ne passeport bi mu signé nii moom ci moom lay dox te du nekk ci loxo yéefar mu di ko mën a sànni ci sobe wala yooyu mën na koo def bu ko defee mën na ko continuer signature nag daanaka moom benn signature mën a am nit ki nu mu xasee ba signé rek noonu lay continuer waaye nag na delloo si xelam ci ne tur yàlla moom def ko ci sobe moom lu rëy rëy la te lu baaxul la lu gënul la daal yi ci nekk yëpp mënuñu ko fee wax. kon ni ngeen ko xamee comme que mi ngi bëgg guddi te sëriñ bi am na waxtaan mu war a tëje muy ab dénkaane kon am na benn laaj bu fi ñëw xaw a yàgg. waaw kon nag comme que sonn na kon mooy laaj bi nga xam ne kon sëñ bi kon sëñ bi comme que sonn na ñaari laaj la benn bi mooy bi ñu nga ñu joxoon ndigal ñu tontu ko ma ne benn bi mooy bi nga ñu joxoon ndigal ñu tontu ko beneen bi ci des boo noppee nga tontu ko mooy laaj bi ci fiqul islaam yi la aju. mbokk mi daf doon laaj ne lan mooy àtte lislaam wala xew-xew la boo xam ne bu mu gis dina ko nettali ak di laaj lan moo ca nekk àtte lislaam mu di koo xam ne dafa fekk doomam ju toll ci ñaar fukki at doomam ci jigéen mu may ko góor goo xam ne am na juróom-ñaar fukki at te ndaw sa moom lu jiitu ñu di ko maye wane na bëggul góor gi yilimaan ji itam ji ko maye xam na ne bëggut ñu may ko léegi bi may gi amee nag ci anam googu kon ndaw sa continué na di mooy yàlla ndax ki mu bëggut léegi nag kii laaj xam nga dafay laaj mooy yàlla googu bàkkaar ba est-ce que wayjur wi nga xam ne moo ko may ku ko bëggul moo koy gàddu wala déet kon laaj bi danañu ko tontu waaye su fekkee ne am na ci lenn njuumte lu ci am sëriñ bi dana wéral njuumte loola li ñuy njëkk a xamle moo di yonent bi alayhi salaatu wassalaam aaye na ci ay ahadis yu bari baay bi may doomam kenn lu dul def ko laaj xalaatam moo xam doom ji ku sëyi woon ba dellu si la wala ku mës a sëy même yëmut ci loolu mais yonent bi wax nanu yan màndarga mooy wane bu fekkee ne xale bu sëyeegul la ne nangu na wala nanguwul ñaareel bi am na beneen addis boo xam ne addis bu wér la Sahihul Buxaari yu ak Muslim yu andi nañ ko ci koo xam ne dafa mayan doomam koo xam ne bëgg ko doom ja ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam laaj ko ne ko man sama baay dama may koo xam ne bëgguma ko te mënumaa continuer ak moom te yaa fi nekkal diini islaam ma ñëw di la laaj lan mooy pexe ba mu ñëwee yonent bi alayhi salaatu wasalaam tas sëy ba fa saasa woo way jur wa yedd ko ne ko gannaaw bu ma waxee ba noppi te maa ngi ci kaw suuf nan ngeen di wuute ak li ma wax kon loolu wane na ne jaaduwul ci ab jullit bu gëm yàlla muy may doomam koo xamee ne xam na ne bëgg ko mu des nag gannaaw bu ko mayee ba noppi nag bàkkaar bi ndax way jur wi moo koy jël wala ilimaan ji wala ndaw si rek ma ne bàkkaar bi ñoom ñett ñëpp kenn ku nekk am nga ci ab cër te fenn fu nekk dañ leen wax fañ ci sukkandikoo ba wax loolu wala fa ci borom xam-xam yi sukkandikoo ba wax loolu way jur yi moom li ko ci may ab cër kooku leer na gannaaw boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na def leen bii mu moy ko kon may na yonent bi alayhi salaatu wasalaam te yàlla dafa wax ne ati allah wa ati o rasula kon ku may ndigal yonent bi alayhi salaatu def nga njuumte kon am na bakkaar
ci mooy gi mooy yonente bi ba mooy googee mu ko may yóbbe sabab mooy gi doomam mooy gannaaw bi waaye ilimaan ji itam yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi fa zalika ad'aful iman dafa wax ne képp ci yéen koo xam ne gis nga loo xam ne lu jaaduwul la bu dee luñ mën a dindi ci loxo ak kàttan na nga ko ci dindi su fekkee ne lu làmmiñ di dindi itam nga aaye ko ci aaye yoon wu leer amma su fekkee ne mënoo koo dindi ci sa loxo wala sa kàttan mënoo koo dindi ci saw làmmiñ na nga ko dindi ci sa xol te ni nga koy dindee ci sa xol mooy na nga ko ñaawlu te jàpp ca sa bopp bul ca dugg kon nag gannaaw boo xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa aaye ne bu leen mayee jenn jigéen lu dul da ngeen a diisoo ak moom ba xam d'accord na ca may ga wala déet kon kay yilimaan ji su gisee bàyyi bu bëgg a xëtt ndigalu rasulullah loolu di maye doomam joo xam ne doom ja bëggut la ko lislaam sant mooy mu aaye bàyyi ba ne ko bul ko may su ko aayee mëntatee mu may ko nag moom mu jàpp boppam bañ a maye du yam ci bañ a maye sax waaye na dagg bu mu kóllëre ga jaar digganteem ak moom muy naqarlu gam koy naqarlu kon nag su deful loolu lépp lu may participer ca maye ga te xam ne doom ji bëggul xët na ndigal yàlla xët ndigal yonent bi alayhi salaatu wasalaam comme am na bàkkaar en tant que iliman amaa nag xale bi ci boppam gannaaw boo xam ne mooy mu kàllafum jëmm la moo xam ne ab jullit la bu jigéen yàlla sant ko tere ko kon bu demee ba mesure yàlla tere ko ak mooy yàlla kon dëgg la baayam kat tooñ na ko ci may ko kum ko bëggut ilimaan ji tooñ na ko may ko kum bëggut waaye nag loola du loo xamee kat luy war ne kat suñ ko toojee rek moom daa war a tooñ yàlla maanaa du caagéen rek moom day daal di ne kon kat njagam tooñ nañ ma kat lu ma neex laay def naa mooy yàlla ngir jàpp ne bu moyee yàlla ñaar ñi ko tooñ ñooy gàddu bag wala tasiru waasiratun wisra uxra bakkaar la boo xam ne moo ko defal boppam kon am na ca bakkaaru boppam boo xam ne sunu borom subhanahu bu état islamique aman gannaaw bu mu sangewoo def ko dañ koy rey bu amuti dina jàppi boppam néew buy dund kon bakkaar bi ñoom ñett ñëpp ñoo ko bokk mu mel ni kon wàll googu wàll gu yaatu goo xam ne xëy na comme ni ko sëriñ bi waxee ci lu aju ci diggante maye ak passé ak la ci aju lépp ci ay masala l'islam jox na ko yitte joo xam ne mën nañoo xalaat ne sax joxu ko lenn ci àtte yi jaamu yàlla ci ni mu ko leerale ci alquran ak sunna waaye malheureusement li ëpp ci jullit yi réere nañ ko réere goo xam ne ak ñàkk ko yitte boo yitte goo xam ne tax na mu jur lu bare bari ndax maye ci lislaam lu jara leeral la ilimaan ji balaa maye war naa leeral ki ñuy maye lan mooy ay devoiram ak lan mooy ay droit am war naa leeral ki ñuy may war naa leeral kilifteef kët yàlla jox na ko way jur waaye limite ba lislaam wax na fa la kilifteef ga yam ilimaan ji war na ko leeral loolu lépp nag su ko defut nag ilimaan ci ñoom matut ilimaan wala wàcc na yoon wa ilimaan war a def kon mu mel ni kon te njagam am na beneen laaj bu sëñ bi war a tontu kon loolu ci gàttal sëriñ bi bu fekkee ne am na leneen lu ci njuumte am wala lu ñu ci war a dool it nga leeral ko ci waaye maanaam en tout cas daal loolu nga ñu fi santan loolu lañ ci man daal rafet lool dara dëggu ci lépp a jub tubaarkàlla fa tabarakallahu mu doonoon ngoon goo xam ne kenn du ko fàtte fii ci réewum Italie ci résidence Prealpino ci Brescia ci njiital Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke ibnu Xaadimu Rasul ci teewaayu alim bu du mag jooju ñu xam ne ñëpp muy Serigne Sam Mbaye yàlla na ko yàlla yokku leer waaye ci jàppale Serigne Xaadim Silla mi nga xam ne moom it fu mu toll mi ngi gëstu te xeñtu jeexiti xam-xam yi ngir rek fas yéene taxaw moom it di laay biir jaam yi muy ñaan Serigne Sam